ni moom moo jógal xërëmkat yi ak njabarkat yi ndax xam ngeen ni kër yi naqari na waaye li ko naqari yëpp mooy njabarkat yi seen bopp ñoo tax kër yi naqari ndax da ngay gis ñaari jigéen yu juboo lool waaye benn bés rek am kenn ku dem ci benn njabarkat mu ne ko sa wujj bi moo la liggéey moo la njabar aha xulo yi daal dinay commencé nga mere sa waay dem ci njabarkat bi même politiciens yi ni ñu mel nii njabarkat yi ñoo tax kon njabar daal ku bon la nañ ci bàyyi xel bu baax njabarkat moom yàqkat bu métti la kii bind kii fas ak kii sox ak kii yore xam yi ñoom ñëpp bokkaale rek dañuy liggéey bokkaale nag mooy yàlla ak sama xamb yi yàlla ak sama ndomb yi yàlla ak sama xaatim bii yàlla ak sama jaaro bii yàlla ak sama lam bii moom moo tax ma am li ma am loolu jaamu xërëm la nañ ci bàyyi xel bu baax xam nga ni dafa am benn affaire bu am mooy ni wàllu gàllaaj buñ ko xamoon dëgg xam kon kenn du ko wooye gàllaaj mais gàllankoor lañ koy wooye ndax daf lay gàllankoor sa diggante ak sa borom ndax li koy waral mooy boo waxee yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal wax jooju du nekk wax ju wér su boobaa boo ko ne ihdina siraatal mustaqim nga tegu ci yoonu njub yow moom yàlla du la jubbanti ak képp ku mel ni yow nañ ci bàyyi xel bu baax gàllaaj daal buñ ko xamoon dëgg xam kon pakk bu rëy la ci islam ndax saa boo waxee sa borom iyyaka na'budu yow rek la ñuy jaamu wa iyyaka nasta'in te la ñuy sàkku ndimbal maanaam wax ji du nekk wax ju wér nañ ci bàyyi xel bu baax ki ci gën a am problème nag moom mooy kii moo ci gën a niroo ak koo xam ni dafa def lu baax waaye lii buñ ko xamoon dëgg dafa mën ne faux billet ci xaalis mën na nax ku xamul xaalis waaye bu agsee banque kenn du la ko jëlal maanaam affaire asrar bi noonu la mel xam nga yéen ci yàlla Muhammad day daawul jàngale lii nañ ci bàyyi xel bu baax yàqante gi bëri na ndax njabarkat yi nekk ci réew mi dañoo bëri boo xam ni fi mu nekk ni dañoo dem ba doomu aadama yi fu ñu waroon teg seen borom maanaam ñu teg fa fu ñu waroon teg yàlla ñu teg fa njabarkat yi ak xërëmkat yi mu mel ni yow képp koo gis rek ñu ngi ut ñaari ndaam ut ay kuuram di nax gaa yi ci benn ruq di leen sangat rey loo leen ginaar rey loo leen béy loolu yëpp te sa wërsëg yàlla pare na ci nañ ci bàyyi xel bu baax gëm leen yàlla te wóolu ko gëm leen borom bi tabaraka wa taala te wóolu ko ndax ngëm kat ñaari façon la dafa am koo xam ni dafa gëm yàlla wante wóoluwu ko am koo xam dafa gëm boromam ànd ak wóolu ko ki nga xam dafa gëm yàlla ba pare wóolu ko nag bu yeewoo rek na wax alhamdulillahi rabbil alamin mu sant borom bi tabaraka wa taala booy wàcce lal bi nga ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim nga jàng Faatiha benn ayatul kursi yu benn Falaq ak Naas bu ci nekk benn yàlla subhanahu wa taala dana la jubbanti ci Faatiha defal la xéewal ci Faatiha yokk la ci Faatiha ndax sant nga sa borom foofu tàggata la ak way réer yi ayatul kursi yu moo ñëw ci sécurité boo xam ni yàlla nee na xajul asamaan ak suuf léegi si Faatiha nag maanaam doomu adama dana feebar mais Falaq ak Naas dafay faj lépp loo xam ne korte njabar ak affaire sorcellerie loolu yëpp mu ngi ci Falaq ak Naas kon yooyu ay askar la yoo xam ni bu leen ko nañ ko bàyyi xel bu baax ndax it yàlla subhanahu wa taala am na keneen koo xam ni mën na taxaw naa la di gis nga yàlla da ngay gëm rek da ngay gëm yàlla yem foofu daf mel ni nga am tool nga ñàkk ko ba mu dëgër tëj buntu bi waaye jëmbatoo ci benn garab defoo ci dara ah yàlla su ñëwee saxal fay garga mboose ak ay xaaxaam ak yu mel noonu yooyu arrangé wu la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bi nga gëmee yàlla ba pare dee ko ñaan ndax yàlla am na lu mu mayee dee ko jéggalu ndax moom moo amee njëgal dee ko sant ndax subhanahu wa taala képp koo xam ne sant nga ko mu yokk la ci li nga ko sante kon kuy sant yàlla ak kuy jéggalu ak kuy ñaan yàlla dana defal tawfeex da nga yombale ay mbir lool gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen génn ci wàllu njabar gi ak xërëm bii doomu aadama yi sonn nañu njabarkat yi yaatu nañ ci réew mi lool lëmbe réew mi loolu moo tax nga gis jaara kenn yàlla jóg pour jàppalanteeg yéen seen i jafe-jafe loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla ngeen wóolu ko ngeen tàggoo ak xërëmkat yi ngeen tàggoo ak njabarkat yi ndax njabar baaxul tey baaxul ëllëg loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk njabarkat yi ñoo yàq kër yi ñoom ñoo tax wujj yi mënuñoo juboo doomu baay yi mënuñoo juboo doomu ndey yi mënuñoo juboo maanaam kenn ci maanaam dëkkandoo yi ñëpp am problème kenn waralu ko bu dul njabarkat bi rek kii bind waxul dëgg
kii fas ak kii sox ak kii yore ay xamb ñoom ñëpp benn lañu gëm leen yàlla te ngeen wóolu ko ngeen sukkandiku seen borom dee leen ñaan yàlla dee leen jéggulu seen borom dee leen ko sant nañu bàyyi xel bu baax maanaam ci buntu bi ñuy waxtaane ak yéen yàlla day moom képp koo xam ni dangaa gëm sa gàllaaj ne du ma ko tekki mukk dangaa eggul police rek waaye boo eggee gendarmerie boo eggee brigade gendarmerie di nga ko tekki kooku amul benn werante boo feebaree ba sonn boo demee hôpital danañu tekki sa gàllaaj par force bu fekkee da ngay dem màkk daañu bind sa gàllaaj par force nañ ci bàyyi xel bu baax kenn gënumaa gëm yàlla sama gàllaaj dama koy takk man damay takk damay naan damay diw damay raay aha da ngaa eggul police rek soo eggee police wala di nga xam ne foofu takk ak diw ak raay amul foofu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk fa nga doon bañ a tënku foofu lañ lay tënk tekk sa gàllaaj buñ ko tekkee nga ne fii ne yàlla rek fi sës nag ah yàlla kay moom fu toll nii kay moom yàlla da nga fi sës boo bëggee gis nga yàlla xam nga fan la bëri ay taalibe kaso la bëri ay taalibe gis nga boo fa yeggee waxtu julli jotee nga gis sàcc yi jóg agresseurs yi jóg violeurs yi jóg lekkatu xaalis yi jóg dem njëkkante satala yi bidon yi robinet bi jàpp sangu julli rek lañ fay féetewoo te biñ nekkee fii ci biti yaa ngi dégg tooñ rek lañ fa nekkee woon tooñ rek lañ fa nekkee woon takk galaaj doon dongali waaye foofu noonu kenn takk dara kenn du takk dara parce que booy dugg ci buti moo tax gis nga njabarkat bi da lay nax rek daf lay defaral galaaj ne la nag léegi maa ngi lay waatal ci yàlla ne la galaaj bii du dugg kaso mukk yow nga jàpp ne tàng mi ngi seen digg maanaam doo dugg kaso ah loolu moom dëgg la ni parce que balaa ngay dugg da nga koy tekki loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waxul ne yow doo dugg galaaj bi la wax ni du dugg waatal la ni galaaj bi du dugg nga fay ko ñaari junni wala ñetti junni wala téeméeri junni nga jàpp ne galaaj bi tànk mu ngi ci yow doo am benn problème bi du jóge ci yow ci sa adversaire lay jóge ñu boole leen yóbbu police boo egsee ni la kan moo fi takk galaaj dama tekk sa galaaj yi du ko wax ñaari yoon ki la koy wax borom dàll yore yooyu fa ma xam ne nekk benn du ko wax ñaari yoon tekki sa galaaj nga daal di jóg dem tekki waaw boo egsee hôpital nag moom sago ñàkk sago nga fay ñëwee médecin bi jël si yow kut sànni fële léegi soo waree dem màkk ñu la attention màkk nag moom ñoom bëgguñu galaaj nga ne ah waaw comme noonu la dugg ci néeg bi tekki galaaj yëpp dugal ko ci tiroir bi daal di tëj yaa ngi dégg na nga juddoo ngay bàyyi sa bopp dem màkk fekk fa junni ay million ci ay nit waaye tant que yaa ngi màkk sa xel nekk ci galaaj yi na nga xam ne yow musrik nga te boo ñëwee te takkat say galaaj na nga xam ne yow musrik nga musrik nag ni ñuy tëlee ci digganteem ak boromam day mel ne portal bu abonné am crédit mais nag amul réseau moom kooku noonu lay mel gëm nga yaa ngi dégg tuub nga yaa ngi dégg jàng nga waaye nag da ngay bokkaale sa borom nañu bàyyi xel